débat du jour bi sujet bi mooy li nga xamante ne jëlee nañ ko fële si cour suprême comme d'habitude, comme on a l'habitude de le faire ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax ay juges yi kenn xamul man manuma comprendre procureur général cour suprême di Marème Gueye wax li moo wax procureur général laa wax de Marème Gueye bu cour suprême Marème Gueye nee ne DGE ak ministère de l'intérieur xawma amuñu benn droit refuser ki nga xamante ne mooy fiche parrainage à Ousmane Sonko amuñu si benn droit te du ñoom sax ñoo décider loolu conseil constitutionnel moo war a wax loolu mais pas ñoom waaw ak li nga xamante ne avocat yi Ousmane Sonko plaidé nañ ko mais xanaa yow juge bala tranché sax nga sukkandiku si li procureur général wax ak avocat yi Ousmane Sonko waaye yow nga ñëw rek préparé andi leneen ne DGE am na droit bañ ko jox fiche loolu lan la loolu ban loi la wute ak li nga xamante ne procureur général wax na ko procureur général bu cour suprême yow nga ñëw andi leneen jéggi waxi avocat yi plaidé avocat yi li ñu plaidé ak procureur bi yow juge yow nga ñëw andi yow say wax te sukkandiku la si li ñu ñëla wax ban xeetu lii la ah yéen a ngi jouer avec le feu wallahi azim réew maa xamante ne justice bi dañ koy jël def ko comme jouer ngir lan bëgg kut ko kut ngeen ne yéen Ousmane Sonko du bokk jaral na leen lépp fu ñu dem ngeen teg fa seeni nit ah wax sànni ngeen yaakaar ne après léegi pour yéen loolu dina yomb nii bugg leen lu dul fu mu nekk nii provocation def provocation après réew mi tàkk ah après ñu ne waaw élection da nga koy pousse ba 2 ans ou 3 ans loolu du am billahi loolu du am élection dina am 2024 te Ousmane Sonko day bokk yéen a yor seeni décision de mais yàlla am na décision am seen décision mooy Ousmane Sonko di bokk bokkul ak décision yàlla suñu borom te ne leen leer ne yéen ñi nekk ci au gouvernement là di def les sales boulots vous allez tous payer te balaa 2024 lépp dina leer yéen ngeen yaakaar dina xaar ba après 2024 après ngeen dongali fii ngeen di commencer fay spirituellement nag waaw ku ci nekk yàlla dina rëq ci ndigg yéen moom mu leen ñu ah li mooy justice boo xamante ne day tooñ justice bi day tooñ justice bi dafa war a nekk ku tooñ mu défendre la dem teg ci yoon ki nga xamante ne moom la tooñ waaye justice boo xam ne day ñëw du tooñ askan bi di tooñ ki nga xamante ne moom la Sénégalais yi bëgg ngir uniquement bañ mu jàll ci élection yi ñëw mu bañ a nekk candidat il faut arrêter jox leen nit ñi cër respecter leen ñu bu leen yàq Sénégal bu leen yàq justice Sénégal yàq ngeen ko ba pare sax xanaa ñu jëm ko defaraat yow bu ñu demee wax naa ko démb sama vidéo ba capitaine Touré posé candidat nga xam ne loolu non wallahi li suñu kanam rewul gat te billahi bu leen yaakaar ne day yomb nii waaw bëggu leen li dëkk bi tàkk ngeen def li ngeen di def repousser élection yi non du am te wallahi billahi balaa 2024 di ngeen gis mbir man maa leen wax loolu ñëpp na